yàlla dafa dogal depuis bi ma nekkee xale léegi nag man yàlla dafa dogal depuis bi ma nekkee xale maanaam niñ koy waxeeti maam di yàlla dafa dogal damaa xaw a sopp bëgg xam-xam daanaka lépp lu ma gis nit di ko def wala ma dégg nit di ko wax bëgg naa koo xam bëgg naa xam naka la demee loolu nag ma nekk ci loolu boole kook samam njàng di dem ba ay année 2003 bi ma demee ba ay année 2003 suñ borom xiirtal ma ci li nga xam ne moom la ñuy wax affaireu lasraar ma boole woon kook samam njàng di ko gëstu yàlla nag doon ma ci dimbale tamit ma ci doon xam lu baree bari bi may jàng di jàng di boole njàng mi ak gëstu li nga xam ne moom la ñuy wax lasraar suñ borom tamit boole woon ma ak ay mag ñoo xam ne ñu ma yéene woon seen xam-xam na daan ma ci jëriñ wax dëgg yàlla ñu nekk ci loolu ba bi ma demee ba 2006 ndax jàng naa après ba am sama bac français aussi bi ma amee sama bac français aussi teewul dem naa université benn durée boole kook tamit comme gëstu yooyu ma doon def ak xeet yooyu yëpp yàlla dogal ma dem ba benn jamono loolu ma am ci laa ko arrêté mais avant loolu nag 2003 bi ma commencé di gëstu affaire lasraar rek ya ca toog ndax yooyu sax moom bien avant loolu parce que xam nga rek soo xamee yenn famille yi yow loolu di nga ci xam dara comme Saalum ni ñuy dundeek yooyu su ngeen nekkee xale nekk ci yenn famille yi da ngay gis bi ngeen di nekk ci daara ji sax da ngeen di commencé di am ay kaye yoo xam ne da ngeen ci nga xam ne da ngeen ci bind ay kamatara li ñu koy waxee maanaam ku bëgg nangam ak ku bëgg nangam nga xam ne da ngay xam ne teel bi ngay nekk xale yàlla day dogal da ngay am kaye boo xam ne saa yu ñu dajaloo ma dagale entre parenthèse lasraar yi nga dajale woon dégg naa da nga xoroon loxo loo def ñu gis ko doo ñu ko mais ñun nante ñun moom gëm nañ ko yi ngi ci dajale sànni ñu ko ma ne tàppate leen tey partagé comme commentaire amul tàppate partagé léegi yi nga dajale woon nga xam ne boo nobee jigéen boo sangoo cat nangam comme yow gëmatoo ko te wax dëgg yàlla ñun moom yow la ñuy topp mais gëm neen yooyu xam nga mbës am taaliba bu nekk Espagne mbës ñàkk na bayre mbës su waxee kenn du ko déglu soof na te bëgg na xaalis bëgg na bayre léegi yooyu nga ci dajaloon doo ñu ci bàkkee yénne non mais yow yaay sëriñ bi non man nangu nga sumay taalibe man moom fu mu nekk non man amatuma benn taalib amatuma benn taalibe dañ ñëw ba ci man naan ma waaw su ma laay fekk ma fi naan ma ana Mbacke Sakh ñu ma woo téléphone sëñ bi kañ la Mbacke Sakh du ñëw samedi dafa yàgg man moom fu mu nekk xeewi naa ma déedéet kay kenn toppatuma non mais nee leen yow yaa tax ñoom ñu jot ci Mbacke Sakh kon kay loolu ñoom ñu man ku ma ne numéro Mbacke Sakh laa soxla ma ne loo koy doy te maanaam yow yaay sëriñ bi ñoom luñ soxla ci loolu nañ ñëw ci yow non fu mu nekk bàyyi neen ma man taalibe yu ñàkk ngor laa am su may taalibe amuñ ngor léegi nga dajale ay lasraar après waaw xam nga lasraar man yàlla dafa dogal comme li ma wax rek yàlla dogal ne teel naa ci dajale lu bari mais man nag dafa am lu ma gënoon a neex moo doon wird ndeysaan tudd yàlla waaw loolu dafa ma neexoon moo ma gënoon a neex moo la gënoon a neex jamono bi nga gëmaan yooyu di ci nekk ban moo la gënoon a neex maa ko mën naa publiquement ça veut dire que au début waaw maanaam istighfar daan naa ci def lu bari ay jamono daan naa ci def 1947 daan naa ko boole di ci def 12000 chaque guddi. loolu boobu maa ngi am 21 ans. ngay def astaghfirullah 12000 fois ci guddi. chaque guddi te boobu teewul maa ngi jàng. la ilaha illallah. dem naa bi ma demee ba ñaari at après fekk bi may am ay ñaar fukki at ak ñaar la ma yàlla booleeg mbooloo aussi bi ma demee ba ay 2004 2005 am na vacances yoo xam ne daan naa def chaque guddi 12000 ci istighfar yooyu ak 12000 ci basmala yoo xam ne dama ko saxoo woon durant toutes les vacances yoo xam ne dama ko doon yàlla dogal na aussi ndax ma non xam man ni ma yàlla bindee quoi man aw ma demi mesure lu ma nekk maa ngi. yow loo nekk da nga ciy nekk dégg naa xeex sax boo ci nekkaan kenn du la at yow moom kenn du la at moom. non man noonu la yàlla bindee quoi léegi nag yàlla dogal ginnaaw gi ndax bëri na lu ma gëstu aussi mais su fekkee ci comme ci. bu laay xam yu mag yi ban moo la gënoon a neex.
non yaa xayu yaa xayum moom wax dëgg yàlla def naa ci ay xalwa def naa ci ay riyaada ay 49 jours def naa ci lu ne daal même en 2006 damay wax ne entre 2006 ak 2007 dugg naa ci xalwa lu mat bi mu matee lu mat téeméeri fan ak lu teg. ci yaa xayu yaa xayum. ak yeneen quoi. waaw mais xanaa tey dina war a reetaan la boo géntaan ndox ak yooyu naan ismu ci lijaaba gi xam nga yëfi dof yooyu turu yàlla di def rek ay lijaaba gi ak tam boo wir dawaan turu yàlla da ngay dem am yëg-yëg boo da ngay foog ne yaa gën ñëpp. waaw ak it yàlla daf ma mayoon tam benn bi mais loolu su jaruma ko wax fii quoi parce que ñi ma xam am na loo xam ne xam nañ ko. non waxtaan ma ak yow nante ma nit ñi xam. non xam nga non yàlla tamit daf ma teel a may tamit comme nii quoi dama doon. dafa bëri Basiira mën a gis. dama daan bàyyi di révélé comme yi ma fi defoon rek Amadou Baye. man kay daawul nekk sax nelaw loolu moom loo xam ne yàlla maam 2003 laa commencé di seetlu loolu. daanaka mën naa non cukk nga suma xel maanaam du nelaw maanaam danga daan am yëg-yëg yoo xam ne bu ñëwaan ci yow loo wax mu am. xam nga man yow bëgguma ci dugg nag vraiment quoi. parce que damay laajte dañ koy jàll dañuy laajte parce que nit ñi. nit ñi dañu am soxla. ci yow yaay kan ak fan nga jaar maanaam nit ñi ko soxla. maanaam loolu soo gisee ku ma xam. mën na la ko. ça veut dire que dama wax ci sa bopp tamit du lu kii donte nag man nekkatuma ci loolu. parce que bëri na yoo xam ne dama ko daan wax nit ñi di ko gis ginnaaw gi dañ may wax ne ma nit day ñëw ginnaaw gi bëgg ma wax dara soo ma waxee may la yee boobu damaa dofoon boobu jamonoy dof la woon moo tax ma daan wax yooyu. mais bëri na yoo xam ne yàlla dogal na ci yu bëri nit da nga daan wax nii ma nangam loo ci bëgg nga ne ma nangam maa ne di nga ko am waaye des fois nga ñëw nangam loo ci bëgg nga ne ma nangam maa ne doo ko am. waaw boobu xaal baa ngi dugg yaqin bi da ngay mel ni yow yaa moom yàlla da nga daan nangam mooy am nangam waaw yooyu la. moo tax bi ma demee ba yeewu ci rek. ma ne boobu jamonoy ndox la woon damaa dofoon. waaw ndax da ngay dem ba jàpp ne dara nga ci mbiru yàlla te fekk doo ci dara. waaw moo tax ginnaaw gi nag ci laa dem mooy def yooyu da ngay toog sax ñu naan diw dee alaku na diw torox na diw du doon dara. te yow sa doom sax garanti woo fu muy dee fu muy dundee. c'est ça yëf yi mbaam la rek. je comprends. man ak ndof laa ko tuddee woon ginnaaw gi suñu waxee may leen loolu ak ndof la woon. parce que man yàlla dafa dogal même samay taalibe am na ñu nekk fii ci live bi normalement ñoo xam ne ñoo àndoon ca booba. ba may nekk ci loolu ca jamono ndof nga ngeen. ca jamono ndof gi ñoom sax noonu lañ koy tuddee nag. ndeysaan. ñoom sax jamono ndox gi lañ koy tuddee. maanaam ñoo xam ne ñoom loolu mën nañ ko seede ñi ma xam ñëpp tamit mën nañ ko seede.